la la bismillah la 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 ilaha illallah Iramar isa puso day xëcc tuuti bàyyi rek day xëcc tuuti bàyyi rek day xëcc tuuti bàyyi rek waaw. baax na amiin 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 فاتح لما خلق والقاتم لما هالي قدر المقدار العظيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asal ñu ngi ziar kat ñu ngi ziar ngeen def ñu ngi ziar yéen a ngi ci jàmm ñu ngi jàmm Abdoulaye ñu ngi ziar yéen a ngi am jàmm macha Allah ñu ngi leen di ziar de salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar ndokundul maa ngi nii rek kay ñëpp a ngi fa xanaa ñu ngi fi rek gàtt ñëpp a ngi jàmm alhamdulilah ñu ngi waaw amin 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 yaa faale gi nii amin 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 ya rabbi gaay ya salam amre gaay amin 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 la ilaha néegi yaatu nañ baax néegi yaatu nañ baax man nag seen plat bi dafa yaatu nañ baax baa ngi nii ay néeg wala léegi jigéen ñi ña nga ne ko ni góor yaa ngi nii duus yaa ngi jigéen ñaa ngi nii duusi góor yaa ngi nii yëpp da ko waaye yàlla fay karaan bu demee ci ko ni lay def jërëjëf
aca Issa yaa ne fii yaa kat yaa ne fii sëñ bi moom kese mooy am accès di jugee fee jëm si fii wala soxla gan bu gan ñëwee ñu peut être koy accueillir fii kenn du accès. waaw mais loolu ñu organisé la rek léegi yow Issa yaa kan yéene ne fii si responsabilité kan ah maanaam xoolal jërut ay morom yéen ñi fi ne bu fi keneen ne amul toloré maanaam amul sama copain la kaay toog non du fi taxaw. Malick Mangane ah chef de village sa yaay quoi déedéet néew xale yi ñoo ñëw ah Cheikh Ibrahima la Cheikh Ibrahima a ngi waaw dañuy jël rek souvenir rek góor gi leen doon jël rek sëriñ bi yéen nga doon jël nama dañoo andal basan maanaam ñun su ko benn basan dong la andi su ma xamoon ne ñoom ba jàmbur yi ñëw ko ñu teg ci ay basan waaye basan wala